damay bañ nit ñi jàpp ne fadlullahi ngëneelam yi daa xëy nuy si ko nee na Madina booba gii werd naa fa yàlla tiifu ba Latif ñëw ak boppam téye naa fa yàlla tiif ba Latif ñëw fekk waaye nee na lu na daj naa ko laata may gis Latif sëñ Fallou toog na fa ab xiif ñetti fan yoo xam ne ci ndu tàkk ci kër gi aw rafle maa ngeeg leetar boo xam ne waxoon naa ko leetar boo xam ne sëñ Fallou da ko bind di ci sàkku ndimbal ci ba ab jigéenam ci ceenu or bu mu tayle ba mën cee jëm dugub jum dunde loolu ku ne sëñ Fallou àgg na ci yow soxna Maguette Dieng maa yebal ndaw li la ci yow xamal ne damaa soxla ceenu or wala am ràng wala la muy wurus yu baax yoo xam ne danaa ko mën a tayle ndax dugub daa manqué ci kër gi dana masa baax asalaamaaleykum wa foofu xéewal yi sëñ Tuubaa yi ñu toog di ko lekk di taxawal rek cay wor sëñ Tuubaa ak di ko nax rek xoola doomi sëñ Tuubaa fi mu jaar at mi topp ci at moomu rek sëñ Aliou Badara sëñ Fallou dafa wax ne yow Ahmadou Ndiaye maa ngi yebal Fallou Jaw ci yow nee ko sàq ma bu ko loxoom laal jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya barke alxuraan sàq ma bu ko loxoom laal jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya xoolal mi at ak mi ci toll maa ngi bataaxel boo xam ne da cee bind na ko yow Ahmadou Ndiaye maa ngi lay xamal ne waa dëkku Bobi ak dëkk yi ko wër na nga leen ubbil sàq mi boroom kër bu ne na ca bojj ab bërëba nawetoo ko la ca def nga jox ko waa kër gi ak ko rek xoolal ñii fi ñu jaar ak sëñ